conférence thème tabaski gi ak mbas mi naam du farata waaye dégg naa ci kilifa gu mag ca Ndindi di Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou mu ne sunna la gu suñu borom digle ak la ca xew lépp nag alxuraan indil ñu ko ca maam Ibrahima ba ca doom ji Ismaïl aaya baa nga naan abatif xaal yow sama baay defal li la sa borom digal ci man ca sóoratu safaati la ca des ma bàyyi ko ustaas yi ñu firi ko ak loolu ci xew yëpp nag taxul ba tabaski doon farata ni aji màkka doone farata ba bokk ci juróomi ponki lislaam yi te mbas mi tey tax na ba ren gi amuñu aji amuñu aas kenn bàyyeekoowu fi dem sànni ci jamra mbaa nga daw safa ak marwa liñ ci mën a jànge nag mooy ne tabaski du farata sunna la ren di sam xar ñaanalante balonte àq lu baax la ci suñu aada waaye bu ñu naxante suñu jamono mayewu ko waxoon naa fi ni bu ñu waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu loxo dar gémmiñ bés bu yàlla sàkk ñu am ci ay firnde yu wér te mu mel ni duñu ci waaroo ci wopp si moom feebar bi doon feebar bu ànd ak démocratie ñëpp la yemale amul xàjj amul seen li ma ci jaaxal man te jombul ne yéem na keneen ku dul man ba mu ñu cofee moom feebar bi ci la ñëpp jóg taxaw farlu ci xeex ko ñu dem ba mu ne ñu ciix téye ñu toog wàcce suñu garde li ñu ci mën a fekk ñaanuñu ko yàlla waaye bu ñu yokkul suñu parlu bu ñu génnee ci Aïd el Kabir gi coronavirus gi mën naa gën a landi ci biir réew mi te askan wi dong ñoo ciy loru fajkat yaa ngi toqi nañu nguur gi toqi nañu bopp sa bopp la ñu toll ku xool test yi ni ñu koy defee jamono ji président de la république mel ni ku raxas ay loxoom ci mbir mi kenn déggatu ci discours am ca ba mu ne nu golo xam na boote doomam ubbi marché yi ba marché yi tàmbali ci dëkk bi ci la ñëpp waroon a xam ne nguur gi tànn nañu nee ñu koom gi di économie gi duñ ko yemaleeg dara ba dara booloo jeex bu ñu fàtte ni tabaski gi benn fan la bu mu la jaral feetoog sa waa kër tey bu ëllëgee ngeen buubu utali hôpital faju ji ñaanuñu ko yàlla na ku ne toog fa nga toog tabaskee fa ni ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu santé waxe ànduma ci rawatina fu ci mel ni fii ci Ndakaaru ñëpp xam nañu ne ay tool lañu ñi fi dëkk bari wuñu boo fi amul ndey amoo fi baay amoo fi doom tabaskee fi dana metti bu ministre bi uufee am xaram ak njabootam wër ko mu bëgg leen a toogloo te fekku leen faak fàllare mbaa pooj responsabilité rek la laaj fexe ba loxo yi di set ñu masqué wu te soriyanto li ci des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla waaye yàlla bay sa tool wasalaam ba beneen conférence déwénati. jërëjëf déwénati Papa Ngagne